ginnaaw loolu it boo xoolaatee lay xewaat ci Moyen-Orient bi te xam ne nag mooy dëgg-dëggi mbir mi gën a doy waar ci jamono bii ñu toll tey muy massacre yu métti yu doy waar yu ñaaw yoo xam ne Israël mi ngi koy def waaye dañ naan Israël mi ngi koy def waaye du israéliens yi ku xam li xew da nga xam ne du israéliens yi américains yi ñoo koy def américains yi ñoom ñoo koy def ndax guerre bi mu tàmbalee xam ngeen ne Israël amul benn fafal naaw goo xam ne jug na ngir ne day bombardé wala nangam waaye bi américains yi indee seen bato yooyu noonu seen bato yooyu ñu indi woon ko ci mer Rouge tàmbali seen yooyu ñuy def ci ngeen tàmbalee gis bombardement yi am bombardement aérien yi ni dem mu doon lu ñaaw lu doy waar lu bon ñoom ñu di ko def jëme ko ci waa Palestine te Amérique saa yu demee bay wote dara mu jëfandikoo vetoom loola nax saay ñaata yoon ñu bëgg a taxawal état Palestine Amérique ñëw teg ci vetoom ne moo bañ kon loolu war naa gën a leeral ne kon nit ñi doonu ne Israël mooy bombardé mais américains yi ñoom ñooy bombardé ànd ko ak israéliens yi waaye Amérique ñooy bombardé ànd ko ak britannique yi Amérique ñooy bombardé ànd ko ak waa OTAN ndax nii ñu defoon attaqué réew moomu noonu di Yaman ku ne xam ne ne britannique yi ñoom ñoo ànd ak Amérique doon fa bombardé te na ngeen xam ne nag ñoom ñoo ñu doon bombardé foofu rek ñoom ñoo doon bombardé Palestine ñoom ñoo doon bombardé Palestine waaw ndax dañoo dugal seen matériel basé wu ci biir base boobu noonu nga xam ne moom la Iran frappé woon kon loolu lu mat a bàyyi xel la su ngeen gisee ne à tout le temps ñoom buñ ne bëreet attaqué Hezbollah attaque bi am na nuñ koy defee am na foo xam ne danañ fa yegg am na foo xam ne duñ cee yegg ndax buñ xam nañ ne buñ taralee Hezbollah taral ndax saa yuñ leen bombardé buñ noppee Hezbollah dana leen sànni ay roquettes yoo xam ne kenn mënu laa wax nu mu toll kenn mënu laa wax nu mu toll te ñoom loolu bokk na ci li tax tout le temps ñu daan wax naan Hezbollah bu mu ci dugg bu ci duggee boo ci duggee nangam ak nangam nga xam ne kon ñoom am na lu ñuy ragal ci côté Hezbollah waaye attaque gi nga xam ne attaque gi woon nañ ko Iran ci Syrie Iran fayu gi mu fayuwaat dafa gën a wanewaat seenu faible dafa gën a wanewaat maanaam mboolem ñi nga xam ne dañoo newoon ci suuf di jàppale Israël te nanguwuñ woon wax dañoo mujj feeñ ndax mboolem réew yi nga xam ne yëpp dañoo nekkoon doon jéem a intercepter missiles yi nga xam ne Iran sànni woon na ko muy France muy Bahreïn muy Ordon laa bëgg a wax ba ci maanaam Grande-Bretagne te gis ngeen France ne dafa am Ordon dafa am base bokku kook américains yi kon ñoom fépp foo xam ne musiba lañ fa war a def ñoom ñaar ñoo koy ànd mboolem fitna ju ngeen gis ci kaw suuf ci diggante Occident yeeg yeneen réew yi France ak Amérique la ndax bëri na foo xam ne dañ fay àndandoo taxawee ne taxawaayu OTAN la mais am na ci diggante yoo xam ne bu amee Amérique ak France ñoom ñooy beru yor fa la ñu yor duñ nangu sax xajal fa Grande-Bretagne wala leen gis nga Ordon bokk na ci li xaw a nekkaale ci xolub arab yi fi mu nekk ci xolub arab yi chaque jour nag del xool fi nga xam ne dafa bokk ci la ñuy wut fa nga xam ne jàpp nañ ne mooy xool bi chaque jour Amérique ak France ñoo fay am base wala ñu bokk base boobu moo xam niñ ko amee biir Ordon moo xam niñ ko amee woon Afrique gii amee woon ko fii nga xam ne mooy Niger te ñu bëri bàyyi woon ko woon xel ñu dem ba tàmbali faa jógee foofu sax Allemagne ñi ngi doon tàmbalee woon dutal ci wet gi ñoom it ndax ñoom it dañoo tàmbalee xaw a naan te ci côté ngeen gis ne ñu ne bëreet yooyu yëpp taxaw ñu tàmbali di leen ronqi ndànk-ndànk wa aleykum salaam joxal maam bu sa moom kon mu doon yu doy waar yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la te mat a seetlu beneen ba ca tegu it gis ngeen mbir yi taxawaay yi nga xam ne léegi yenn te jullit yi amuñu ko woon te ñu ngi ko tàmbalee am nga gis ku mel ne Espagne boo xoolee réewum Espagne ñoom ñoo arab yi ñoo bokk ay maam te ñoom dem nañ ba seen deret moo yëngu mboolem li doon xew lépp ñu gis na lii jaaduwut ñu tàmbaliwaat jël beneen position te Espagne it ba ci li xew biir Ukraine xam na ne Ukraine ñoo tooñ ndax ñoo signé woon ay pacte xëy génnaat ci li leen dal kon lu ne ñoo ko teg seen bopp gis ngeen it position bi lu mu métti gis nga ay mujj jëlewaat amewaat beneen position boo xam ne moom la mu jon taxawee
ba ni yenn réew yi nañ ci tarale woon moom mujj taral noonu bu ngeen xoolee C7 seen kuréel googu noonu ñu xam ne ñoom ñoo ko fondé it teewut gis ngeen taxawaay yim ci am moom. kon géopolitique mondiale bi moo doon loo xam ne kenn ku ci ne intérêt personnel am lay dàkk waaye da ci am réew yoo xam ne ñoom dañ cee dàkk seen intérêt personnel mais yemuñu ci mais dañ cee gën a demee xel am na ci ñoo xam ne nag ñu ngi dàkk seen intérêt personnel mais dañoo xamul nuñ koy daboo ngir mën ko am. réew mu mel ne France xam na ne moom intérêt personnel am moo menacé wu te menace yëpp moom moo ci gën a mettile ngir lan Russie mi ngi koy dàq ci Afrique fu mu dugaloon loxoom mi ngi koy tàmbalee rocc boo demee centre Afrique ma ngi ko fay dàq nga ñëw fii nga xam ne mooy Niger jëlee na ko fa nga ñëw Mali jëlee na ko fa nga ñëw Burkina jëlee na ko fa nga dem Congo ñu bëgg a am benn xalaaqa boo xam ne xam nañ ne yàgg-yàgg waa ji day dem moo tax ñu doon tenté coup d'état boobu ñu doon coup d'état waa ji ngir lan bëgg koo éliminer te loolu noonu ñenn defu ko lu dul américains yi ak britanniques yi bañ jàpp ci ñoo xam ne sax ñëpp xam nañ ne ñii ñu jàpp ñenn ñi gis nañ ci identité ne leen ñenn ñi doon bokk ci arme Amérique ñenn ñi bokk ci britannique kon nga xam ne kon mboolem coup d'état bu ngeen dégg fii daanaka loxo France a ngi ci biir loxo britannique yi ñu ngi ci biir loxo Amérique ñu ngi ci biir. gis nañ ne mënuñu leen a déstabiliser fexe nañ nag boo ñëwaatee ci Afrique comme sa politique bi ni fi demee boo ñëwee comme côté diggante Mali biñ koy embargo ban intérêt la ci africain yi am ngir di ko embargo France moo ci amoon intérêt ndax gis na ne intérêt moo menacé wu ak ki fi nekkoon tax Sénégal tàbbi ci te loolu du woon yoon ñuy nekk ñun di jéem a noonoo ci suñu biir ñunu neen lan lépp mën nañ ko waxtaanee waaye gis ngeen ku mel ne Ouattara ni mu ci taxawee yabaloon ay forces spéciales ñu jigee réewam bokk ci armu Côte d'Ivoire ñëw ngir bëggoon a déstabiliser réew mi ngir bëggoon a fexeel Assimi nan lañ mujje Russie jox ko renseignement yi dañ ne cëpp ñu jàppale ñoom ñëpp fodaw loola échec ñu dooleel terroristes yi dooleel Wagner yi ànd ak ñoom ñu éliminer leen ba léegi dañoo daw léegi dañuy jékki-jékki ñëw def benn mbooloo ñëw def benn sale boulot ñëw attaqué dara dem biñ demee ba neutraliser leen ba ki gënoon a garaaw gënoon a dansé nga xam ne Amérique sax ne woon na képp ku ko rey dana la jox 1 milliard et quelque nangam ñoom jéem luñ ko dara ñoom waa Mali ñoom ñoo ko rey ànd ceeg ndimbalal waa Russie loolu nag bokk na ci bi mu amee au lieu que ñu saluer leen jaajëfal leen ci loolu mais dañoo tàmbali di leen saboter fee nga xam ne maanaam front musu faa am fipp musu faa am dara musu faa xewee jëm si ci biir Mali léegi gis nga ñu ngi ko tàmbali di leen ci attaqué te maa ngi ko doon junj ci jamono yële ci ginnaaw ci diggante Mali ak Mauritanie Mali mi ngi nekkoon ci jafe-jafe lu ëpp 12 ans ngir lan nan la mën a def ba tàqalikoo terroriste yi wala mu mën a dem ba neutraliser leen ngir mën a jubluwaat ci leen loola jafe woon na metti woon na te loolu lu tëwoon la ngir loola am waaye biñ demee ba gis na léegi ñi nekkoon ki daan ñëpp génn na leen ñu dem côté Algérie bi ñu bëgg a ruuxale Algérie ak Mali waaye Algérie xam ne comme que Mali dafa rancé wu ci ginnaaw Russie du yomb ci moom que bu ko bëggoon a attaqué ndax Russie du seetaan lool te Russie chaque jour ngeen dégg Poutine ne mbooleem xaritam yi nga xam ne dañoo nekk ci Afrique du leen seetaan benn yoon te ku képp ku leen bëgg laal dana taxaw Algérie xam ne loolu arrangé ko te Algérie am na benn ressource naturelle bu nekk seen diggante ñoom ñaar te Algérie mel na ne da ko doon exploité wala da ko bëggoon a exploité ci suufam Mali la bokk loolu mu bëggoon ko def occasion ngir nu mën a fexe ba yaatal fa ñooñu pour mën a récupérer loola te loolu it Mali ba tey mi ngi taxaw bañ ko biri si xamee loolu jox nañ leen ay avion jox leen hélico pour ñu mën a observer seeni frontière aérien ci kaw lépp ñu mën koy observer ci wàllu aérien biñ demee ba gis ne comme digganteem ak Mauritanie kii na bu bëggee ñenn ñi ne fi neen fi nañ leen tas ndax ñu néew doole waaye Russie xam na liñ bëgg moo tax mu ne du bañ day bañ loolu biñ demee ba ci mujj gi far Mali xam ne tubaab yi biñ fi ñëwee ñoom Occident yi bi ñu rëjj frontière yi dañ cee def ak naafeq ak jëfin woo xam ne ñoom seen intérêt lañ ci doon xool Mali nag jël ay dossier yóbbu ko fa nga xamee ne mooy mbootaayu xeet yi xamal leen ne leen lii ci sama suuf la bokkoon dañ koo jël jox ko réew sàngam réew mi ñu ko jox nag dama bëgg nag sama mbir doon lu sawaat ci man ma jëlaat li ma moomoon te loolu noonu yàlla na ci yàlla def jàmm waaye bu ci ab conflit amee rek dana metti lool ba laal ñun di waa Sénégal gii dana metti lool ba laal ñun waa Sénégal te bu boobaa dana doy waar ndax bu boobaa ci sa diggante ñaari dëkkandoo la muy diggante Mauritanie ak Mali
te bu boobaa dana metti ndaxte am na Mauritaniens yu bëri yoo xam ne seeni yaay ak seeni maam ay Sénégalais lañ am na Sénégalais yu bëri yoo xam ne seeni maam ay Mauritaniens lañ bëri na ci nag Sénégal Mali moom dañuy benn xeet waaw dañuy benn xeet daanaka ñun ñëpp ñoo bokki maam mu doon affaire bu garaaw boo xam ne mi ngi raam di ñëw te yàlla na ko yàlla dog balaa yegsi benn ñu waxtaane ko mu doon lu yam na Mali yor la mu yoroon Mauritanie yor la mu yoroon Sénégal yam fi mu yoroon sinon ko rek mën na indi leneen te Mali ñii ma gisee ñoom it ñu wane ne lii seen suuf la ñoom ñoo ko moom benn xaw ma ba xam ñoom ñoo ne ci dëgg xaw ma ba xam Mauritanie moo ne ci dëgg waaye daal lu mu ci mën a doon ñu teel koo lijjanti mooy gën ndax bu dee comme ni Israël def nag la moom daal di jékki-jékki bind benn xabba mu ngand teg ne lii mooy la grand Israël te nii lay demee nii lay Furaat ba Niil bu boobaa it bu dee ñoom te teguñu ko fenn lu dul ci nappaate ak jël alal jaam bu dee foofu lañ ko teg moom nar naa indi jafe-jafe yu met fii mu ne nii ñëpp gis nañ fan yi nii OTAN am na base Mauritanie gën naa dooleel base ba te fexe nañ ba te it Mali tamit am na réew am na dëkk yu nekkoon ci wetam yoo xam ne ci biir Mali lañ bokkoon lii leen gaaroon tax na Mauritanie dem récupérer dëkk yooyu defoon fa seen i base defoon fa seen armo def fa seen drapeau lépp wane ne ñoom ñoo koy surveiller ñoom ñoo ko moom ñoo koy contrôler Mali demaat fa yóbbu fa armom ba nangu yooyee di ko contrôler Mauritanie yi jug nañ fan yi di def ay exercice militaire di def tàggatu militaire yoo xam ne ñu ngi koy def te loolu fa muy mujj mën naa bañ a baax ci diggante ñaari réew yi kon loolu yàlla na ci yàlla def ndoxum jàmm ba jàmm xew ci Mali loolu mu jotoon nangu mu yam ca Mauritanie continué yor la mu yoroon dama xamul nag ndax gaz bi feeñ fii Mali da cee bëgg a mos xaw ma nu mu demee noonu ba tax mu ne lii it moom moo ko moom ngir bëgg a sëssiwaat ci géej gi ngir mën a nangam ndax Mali biñ ko amat ga amutoon fenn fu mu mën a jaar biir Sénégal la daan jaar te mujj na mënatu fee jaar Guinée xaw naa métteeg moom léegi nag fii nag la tàmbalee foofa ba fii su ko jëlee daanaka dana jël genn wàllu kii gépp daanaka kon day genn wàllu gu Mauritanie gépp kon Mali dana ko jël te loola mën naa indi leneen loo xam ne fooguñu ko woon te bu boobaa it négocier yi nga xam ne nag amoon na ci diggante Sénégal ak Mauritanie it ci wàllu gaz bi nag ñu bàyyi xel ne kon bu boobaa Mali daanaka kon Mauritanie dañ koy seppiteeg fële mu doonaat ci diggante Sénégal ak Mali te loolu nag mën na doon lu yomb mën na bañ a yomb kon loolu lu mat a bàyyi xel la te loolu menace la boo xam ne mi ngi ñu dëgmal si te lu bëri bàyyiwoon ko ci xel te daawuñu ko dégg nag te jamono bi léegi ñu ngi ko tàmbalee dégg te làmmiñ balaa la lu muy tudd di ko tudd bu yàggee rek mën na demee neneen te loolu lu ñu war a bàyyi xel la ci jamono bii ñu toll nii Occident yi ñi ngi tàmbali di ñàkk Afrique carrément waaye ñoom nanguwun ñoom dañuy def damay lekk ci ndab li bu ma ci mënta lekk xëpp ci suuf ñoom moom loolu mooy seenu doxin fanee ci ginnaaw yeneen gis vidéo boobu noonu français yi moom dañoo ñànki génn nañ di wax la ñuy wax it bokk na ci li tàmbalee Sénégal jaar Mali dem Burkina dem Niger dem ba ilaa nu mu tudd ci Libi nee na ñooñ ñëpp dañoo war a dëkk ci ndóol bañ a yeewu doon ay dof bañ a yeewu ndax bu ñu yeewoo Europe Amérique ñëpp dañuy mujjee ndóol kon ñun ñoo war di ndóol ñun ñoo war a dëkk ci dof te loolu nag lu garaaw la lu dangereux la te wax yooyu nag saa yu ñu ko waxee damay gis ne au lieu que ñu woo ambassade yi nga xam ne ambassade France bi ne fii ngir laaj ko loolu lu tax ñu wax ko nangam mais dañuy bàyyi mu sedd te loolu kenn waru koo mutuwaale mi ngi mel ne Italie ni mu def njiitu OTAN bi mu waxee li mu wax dañ koo naqar lu génn muy démb xam barki dem dañoo génn dana soo ko ne na ci indi ay leeral am na beneen général français ancien général français bu fi waxoon wax ci mel noonu ñu waroon a woo ambassade de France bi laaj ko ne demande ko explication defuñu ko te yooyu ñuy bàyyi muy jàll musiba lay mujj jur te loolu gënut loolu nag sunu état africain yi war nañ koo xam te bàyyi ko xel te jël ci ay leçons yu mat sëkk beneen ba ci tegu it faaw wax ji ma ñambaasaale ci sunum réew ndax boo xoolee kii nga xam ne moo fi nekk bi mu toogee dem na Mauritanie dem na Guinée daanaka sous région bi ñu wër daanaka dem na ci réew yëpp ba mu des Mali Burkina ak fan Niger demagut ci réew yooyu te gis naa ne balaa dem ci réew yooyu noonu bëgg na dem France njëkk doog a xool ban position lay taxawee ndax bi mu demee Mauritanie dem Gambie dem Guinée dem Cap Vert kon daanaka wër na sous région bi mais demagul Mali gis naa ne nag li waral réservé wu ci ñàkk dem Mali ji pour l'instant gëm naa ne dana dem Mali te gëm naa ne loolu dana amee comme ndaxte bu dee premier ministre muy njiitu jawrin yi waxoon na ne dana dem ci réew yooyu yëpp pour def fa benn tournée waaye gis naa ne li tax njiitu réew mi demagul Mali
ba tey xam naa ne bëggut a anticiper jékki-jékki dem Mali waxtaan ak ñoom am lu ñu waxtaane te demagut France ba xam position français yi ban taxawaay la ñu taxawee ñoom it ndax mu mën a xam moom fi ci gën a teg tànkam. man gis naa ne bu loolu bokk na ci li tax comme ko demee noonu gis naa ne bokk na ci li tax mu bëgg dem France ba waxtaan ak waa ji ba xam position doog a dem France doog a ñëw Mali. wala boog ginnaaw bu xasee ba xam France lan mooy seen position ak yan taxawaay lañ bëgg a taxawee bu boobaa moom dana dem Mali ndax gis naa ne moom yéex yàgg nañu bàyyi xel ne Sénégal Mali Guinée Niger Burkina danañ doon réew yoo xam ne réew yi mujj joxante loxo la ñu doon réew yi bàyyante xel la ñu doon ndax li tax mu dem ba Côte d'Ivoire kon moom am na lu mu bëgg a xam ba xam réalité yi dëgg doog a sóobu ci mën a dem Mali dem Burkina dem Niger. te loolu lépp gëm naa ne dana ko def te gëm naa ne bu jugee ci yooyu it fa muy mujj mooy dana dem fële nga xam ne mooy Gabon te gëm naa ne dana dem ba lu bëri lu ñagasoon ci diggante Mali Sénégal dana saafaraw xëy na nag dafa fekk ne état du yàkkamti dara ndax lenn lu ci ne ci programme la koy doxee bu dee ñun nag ñooy yàkkamti am yoo xam ne duñ ko bàyyi xel waaye ñoom état yi dañuy calculer te dañuy bàyyi xel lu bëri te bëgguñuy def yenn faay yi te it loolu moo tax état yi ñoom président yi ñu am protocole te man gëm naa ne lii ma wax. am na ci nag loo xam ne kenn du ko xam di ko wax da ngay xam ba noppi dëgg sa tànk bàyyi mu sedd am na ci yoo xam ne man du ma ci dugg waaye nag am na ci yoo xam ne moom nañ ko bàyyi xel noonu rek ñu def noonu suñuy analyse ci kaw nii. beneen ba ca tegu nag muy diggante boo xoolee South Africa taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci doxinam ci jëfinam bari na réew yi mu waroon defuñu ko bu moom muy taxaw noonu kon léegi ana Émirats bi nga xam ne moom it position bi bu taxawee. démb rek xaw ma tey maa ngi gis lu mel noonu sëñ Malick di ko dugal muy information boo xam ne ñoom loolu yàgg nañ koo xam Émirats taxawaay ne bépp doomu soldat Israël bu gaañu boo xam ne dee na ci dana ko jox 50 millions d'euros 50 millions dollars laa bëgg a wax ndàmpaay ak muy fameem bépp soldat boo xam ne blessé na ci danañ ko jox 20 millions dollars ay waa ji seet leen moo tax. naar yi muy Arabie Saoudite mi ngi tàmbalee di jéem a fipp nii waaye Arabie Saoudite dafa am menace bu tàmbalee am ci seen biir xam naa ci kanam tuuti du ñàkk da ngeen tàmbali di gis ay mouvement yu tàmbali judd biir Arabie Saoudite loolu maa leen ko wax na ngeen ko bàyyi xel donte ne yàggoon nañ ko ruumandaan nag mais fii mu ne ñu ngi tàmbali jug ndax am na ñenn ñu jot a génn wax te am na ñeneen ñuy génn muy yàgg naa leen wax ne leen royaume bii fa nekk dana daanu te yàggutul dara dana daanu waaye ci yoonu lañ jëm ndax dañuy wax ne buur bu reppee ci géwél bu reppee ci xare lu mu jiin daf koy xeeb mais ñoom ci daanu la ñu jëm ndax seen politique bi baaxut te nit ñi doxe baaxut te arrangé wul Màkka arrangé wul benn jullit kon loolu lu mat a bàyyi xel la benn buñ teelee xam nag signal fort bi leen Iran jox ñu xam ko exploité ko danañ mucc seeni nguur mucc ñu àndaat ak jullit ñi liñ pertoo ci jullit lépp ñamaat buñ ko comprendre nag Amérique dana leen dugal ci pax gi te lu leen fa dugal du leen génne te dana ñàkk seen nguur gi Émirats nag ñoom àdduna la ñu gëm àdduna la ñuy jaamu waaye du yàllaa leen ñor ndax bu leen yàlla ñoroon danañ am beneen taxawaay bu ñu taxaw jëmee ko ci jullit ñi waaye àdduna moo leen ñor kon loolu ku ne war na koo bàyyi xel bu baax a baax te xam naa ne liiri xeeñ fa mu mujj rëy gëm naa ne mboolem royaume yi taxaw yëpp nar nañoo perte seeni royaume loolu nag lu mat a bàyyi xel la uppoon na nag ñu bëri tàmbali woon di ñàkk mu arrêté diir bu gàtt waaye fii mu ne nii mi ngi uppaat te xam naa ne nii lii xeeñ muy vague bii di ñëw dana yegsi te bu yegsee gëm naa ne royaume yu bëri dana daanu maa ngi jégg lu baax nag ci gudd ak li ma bëgg a wax lépp bëri na lool mais mënumaa wax lépp waaye waa Yaman moom yal na leen yàlla sàmm te aar leen te gën leen a doole jàppale ak Iran seen taxawaay rafet na lool ci jullit ñi sama waa ji nag moom sama président moom léegi moom dama koo tàmbalee weddi lool waaw muy Rajab Tayyip Erdogan dama ko tàmbalee weddi lool ci ay position ak i taxawaayam te mënoon naa gën a mën a am position yi mu taxee waaye nag doy na war